salaamaaleykum mbokk yi teewlu Sa Touba TV ñu dikk ak yéen tënkal leen ci li gën a fës ci xibaari tàggat yaram yi. xibaari tàggat yaram yi dañ koy doore ak Kili Kikisete nekkoon fi tàggatkatu Barça ca jamono yee jàll jege na lool dem ca Villarreal ngir wuutu fa naataangoom bii di Emery ma nga xam ne dafay jóge dem ca Aston Villa bu nu sukkandikoo ci baruk caabal gii di Marca. tënkum tàggat yaram yi Zinedine Zidane xamle na ne lu yàggatul dara dina dellusiwaat ngir tàggat ak Bar mi ngi ko xamle ca RMC Sport. ñëw ci réew mi Yankhoba Diattara miy jëwriñ ji yor tàggat yaram ci Sénégal nee na baruk Sénégal gi dina dem ca Qatar bu fukk ak ñeenti fani novembre jotee ca Paris la bar gi di jóge ngir dem ca Doha capitalu Qatar bu dee ñiy béggee Sénégal ñoom ñooy dem fukk ak juróom ñetti fani novembre la ñuy dem sëñ Diattara nee na lépp yemb na ngir bar gi nekk ci taxawaay yu baax a baax ci jongantey àddina si di waaj a ñëw.